muna soxna si li ma lay proposé bu fekkante ne nangawulo ko bu fekkante ne defulo ko li rek mo may am moy bëss bo tassé suñu sey ak fo meunti nek ci kaw suuf dina la fekk ray la ba paré ray sama bop. Assalamu alaikum sama gars yi ñi nga wax mbekté ak contentement bu yaatu délu ci wat ak yeen ci sen concept Sublime Confidence. Sublime Confidence comme lañu ko wéxal jour rek mu nekk ay fait divers yo xamantene dañ ci développer ay thème yu bari di ci waxtane ay thème yu yaatu machallah di ci ut tamit ay solutions. Tay nak suñu thème tay bi dafa won thème bo xamantene dama xaw day war comme yeneen thème yi mais bi da gëna dafa war parce que mën na né ma ngi jot appel bi le 4 septembre la jot appel bi donc ñu waxtan ci mom mu nek ben femme bo xamantene mi ngi dem fi ci Dakarou yalla dogal mu am borom keur bo xamantene ñom ñaar sé nañ 13 ans bu ñu sé 13 ans donc ci ndogalu borom bi yalla dogal borom keur mu defon ben accident bu mu defé accident bi donc accident bi xawa lal ay parti mental manam lal ci walu ngoram donc muy faju di and ak jabar ji kuñu deug ne manam mën na ko faj dem nañ fa mo xam médecin la mo xam serigne la mo xam ñankat la pendant 8 ans jurom ñet at ndaw si diko jappalé ci febaram do mo médecin bi xamal ko carrément ne ko mënatul nek goor ci dundam mu don choc bo xamantene la na torp waji ci fann bu nek bu lolou amé nak yalla dogal mu wo bi nga xamantene mom moy jabar ci waxtan ak mom li mo am yalla dogal na def na accident pendant 8 ans ya ngi may jappelé ci sama febar mais yalla dogal na munutuma wër ci febar bi manam sama giir dundu munutuma ci nek goor legui nak lenn mo meuna nek moy lepp luma am ci aduna bop na ak yow sen famille nekkon ci situation bu doy war man ma len genné ci lolu ma len jëndal kër am dal rappeler soxna si lepp lo xamantene defal nako munoko nak xalatuma ci aduna suñu sey ma ak yow li tass borom kër gi may wax lolu mu ne xalaatul ci aduna jabar gi tas ak mom legui nak mu ne ko li mo meuna nek moy sa yo amé envie nek ak kenen ci sa yek yek may na la nga gëna dem nek ku la neex mais len rek la lay wax moy fexel ba ka ngay andal bu ma xam bu waxe lol soxna si jaxlé waye lam ci tek mo gëna yéme lan la ci tek mu na soxna si li ma lay proposé bu fekkante ne nangawulo ko bu fekkante ne defulo ko li rek mo may am moy bëss bo tassé suñu sey ak fo meunti nek ci kaw suuf dina la fekk ray la ba paré ray sama bop kéraw na bu mu waxé lolou ndaw si nalaw ko ba yalla won lekatul bo sima la pression bu metti mu ne ci bopam ndax déjà ki mu nekkal nekatul goor ben xamal ne ko ni amul rotas yamu jël mu ne ko yit bu su tassé dina fat bakana bu paré mo xam gaa sama gaay yi lolou moy tamou tay bi mu doon temu sensible sensibilité bi mu sensible mo waral biñ mako waxé waxtan na ci ku né parce que tam la bu ma xawa ci lay kaw waxtan na ci Khalid waxtan na ci que sax ay imam parce que tellement di wër solution manam ci bir cadre bi di wër solution ci bir problème bi
Donc lolu mo suñu tam tay ñu fassene ko traiter ak précision machallah. Voilà machallah. Donc fi ñëk aborder mom moy fa mom moy lan mom moy déjà jikeur ji la jikeur tambalé ndax li tax moy tambalé ci mom lu ji ñak mom moy ñak parce que gënaaw bu ndogal bi waccé dafa dëgg ay support. Lan moy support yi? Support yi mom moy pass-pass. Support yi mom moy ngëm-ngëm. Support yi mom moy nangu ndogalu borom bi. Support yi mom moy jaar-jaar ba. Support yi mom moy leen lié ba doom juddu ja. Da am ñaari doom ñaar. Amul kenn ci aduna ko xamantene paré nga ko déglu metti. Amul. Amul kenn ci aduna ko xamantene paré na manam pour life am dag manam ci façon bobu amul mais nak amna lo xamantene bu amé rek je préfère demé ak suñu xel nañ demé ak suñu bon sens nañ demé ak suñu humanité parce que nit nité déjà jikko ji lim wax gëm ko parce que li tax mané manam waji gëm lim wax moy bu fekkenté né da nga nék ak nit même bu dé ngén dund ben fanum bëggel ci dëgg amal nga ko ak amal na la ak amal nga ko jukkal amal na la jukkal niko dal mënon dal ci gën ci anam bu gëna yéme est-ce que su boba dina nangu ñu défa lool est-ce que su boba dina nangu ñu tékk lool dédé du ko nangu té mu ngi nan ko bo na mé bo amé je sais pas comment ça nan la employé mo bi bu sa xel nekk ci goor mu nga dem xoli ko la neex mais bu ma xam mais ray bo muy mu koy wax fa lay gëna gaawé parce que ku antenul divorce ku antenul séparation mais do antenul sa jabar di nekk benen goor kon manam lolu ko ndaw ci nangu won sax ko ndaw ci nangu won kon mën na né ray bo mu koy wax day gëna gaaw parce que da fay da fay amplifier manam jalousie donc waji gëm lolou wax benen ka bu ci top mom moy waji dafa égoïste sonna ci nga baama mi ci keur dafa égoïste parce que nak égoïste wessu wul ngam am sama gëm ni teñu na ba muntuma lek nga jël bol bi kepp ci souf ne kan du lek ndanam daf lool wallahi kan du daf lool benen point bi nak dama koy wax bu jigene ki aussi parce que li may wax tout le temps rek salam alaykum lumi kawé bu amul support wa alaykum salam du tok problème la bo xamantene ñaar ñoko sék ki ñak ak limu ñak donc ndaw si bu fekkentene mom ndaw si bu fekkentene mom meun na muñ sans ñu sekk dara du def ci dundam su boba mu la engager amna ci droit su dem na ko muñ amna ci droit parce que xoma diina bu meunti bok amul kenn ko xamantene nangu nga lu ñu woyé adultère amul nga diina ko nangu d'abord man bispo en fait ci diina yi ma xam amul ben diina bu nangu ak bu nangu adultère donc adultère mom lolu mom bokku sax ci wax yi bok dama disé gënal goor après mangi tuddu la xaar bo ñëwé ñu ko ndu nek dama né la ray bu gaagu moy lolu da koy ray ci ray bu lolu amul ben goor bu mëna di gérer lolu même bu lé sa nekatul goor kon donc adultère bokku ci wax ji ñaar yi la moy dansi ndax mën na muñal jëkëram giiru dundam ni dess dundam baña tay amal baña tay xëk lenn ba yar def li gën bu le mën nako muñ mom amul problème na xéeral jëkëram parce que nak nit ñi bokku ñu amna ño xamantene mën nañu ndéki baña añ rër amna ño xamantene mën nañu rër baña ndéki baña añ amna ño xamantene dañuy wor wëru lëmu donc nit ñoo ñu bëgg li sama mën amana dem mënuko li ayda mën amana fanta wala asu mënuko donc
ndaw si lu la koy conseiller mais bu fekkente ne nag mënu la muñ loolu bu fekkente ne mënul muñ maanaam yëg-yëgam ci biir néegu seen benn solution tong moo fa des benn kese mooy mu génn ci say buub génn ci say buub parce que du Bakar du trahison aussi dedet parce que quand deux verbes se suivent le second se met à l'infinitif et goudi ak bëcëk mënuñu doxandoo di dem goudi dafay dugg bëcëk génn bëcëk dugg goudi génn donc sey base bi mu loolu moom mooy support bi parce que bu dul loolu kon kenn du génn sa kër dee sa kër bàyyi bu dul moom loolu ku nekk mën ngaa sëy sa frère sëy sa frère mooy lan mooy fekkonte ne lekk laak naan ak waxtaan kon ku nekk mën ngaa nekk sa frère mën nga nekk ak sëy mais supportu sëy leneen la te yaakaar naa nag li ma jotoon parce que ñi ma jotoon laaj imam yi ma jotoon laaj xamal nañu ma ne ma carrément loolu bu demee ba doxul bu demee ba doxatul ci biir sëy moo xam mu nekk ci ku góor bi moo xam mu nekk ci ku jigéen bi ku ci nekk am ngor bu waaw génn ci biir sëy kon nag ndaw si bu demee nu koo muñ dafay génn ci sëy bi mais dafa am benn problème bu am problème bi am moom mooy jëkkër ji dafa menacé jabar ji ñu ne ko bés bu tasee seen sëy fu mu nekk ci àdduna dina ko rey ba pare rey ma ko li tax ndaw si tiit nag xam nañ lan la ndax ndaw si xam na pouvoir dikk ji am xam googu ñu xam xam googu mu xam pouvoir dikk ji am moo tax mu gëm ne li nga ko wax mën naa nekk te it mën na ko def donc lan mooy solution bi solution bi pour man lenn kese la mooy dafay utiliser ce qu'on appelle la méthode indienne mooy charger les balles sans tirer charger sans tirer charger sans tirer lan lay tekki moom mooy daf koy dafay mel ni ku ànd ak moom ci lu mu wax dafay mel ni ku ànd ak moom ci lu mu wax ne ko baax mais attention ànd ak moom ci proposition bi bu mu tax mu nga ne ko maa ngi ngeen dem ma dem seeti góor boo ko defee benn yoon du ñaar dalay fàtt lu fàttu tamit dégg maam dootoo baax mel nañu ko ànd ak moom mais bu bouge un centimètre ci kër gi te ci biir ànd ak moom boobu noonu xamal ko ni ko xamal ko ni ko man pare naa ci góor bu fekkente nag mënuloo ko mënuloo muñ loolu laay wax parce que bu fekkente ne mënuloo muñ rek lenn mooy am mooy génn léegi nag foo nga préparé sa porte de sorte foo nga préparé boo ko préparé wul doo génn doo doo sa kër da nga koy préparé préparation bi mooy li ma wax da ngay mel ni ko ànd ak moom ci li nga xamante ne moom la proposé sëf lenn maanaam nga wax ko verbalement mooy que ne man pare naa ci góor yàlla dogal na li muy dogal ci yow jarul nga ñuy menacé jarul nga naan dag may rey wala nga rey sa bopp loolu yëpp day ñaaw am nañ njaboot donc lii la yàlla dogal nañ ko géré lu mu mën di wax taxawal foofu ba nga fexe ba mu gëm loolu ci boppam léegi nag nga tàmbalee def sa stratégie ndànk ndànk parce que dafa am moyen muy benn beneen bi si topp mooy dafa am lu garaaw lu ci lu nekk ci moom moom mooy dafa am benn colère boo xamante ne mi ngi koy dégagé mu génn ci moom dafa am benn genre déception boo xamante ne da ko am ci laayfam dafa nekk ci benn impasse xam nga donc xameetu jaññi ak joor parce que ku dem bi menacé sa jabar di menacé koo amal ay njaboot mais xameetu loo jaññi ak joor kooku xaaju nitam ak xaaju gis gisam bu positif dañ na ci moom donc kooku nag boo waree combat ak moom foo nga teg stratégie maanaam bu leer nañ mu set nañ ci
une fois que lolu am légui nak tambali gis manam say wakar nak ngén dem police c'est des police mom moy procédure bi ngén dem police def sen déclaration expliquer lepp de A à Z ba paré out manam ay nit ñoo xamantene dina leen jappalé ci combat bi mo xam avocat la mo xam gendarme la mo xam fit fook mëna amé ndimbal dem fa manam wax fa sa problème mais nak ci dal bo demé manam ba am ay support yu dëgeur ci li nga xamantene mom moy solution bi nga tek xeyel baye ba mu dem nga dajalé say bagage yépp génn dem sen kër mais jour ngay génn police ak gendarme ak kipp ko xamantene manam am do lu wala da nga defon fofu déclaration ne yek ne yak dem sen kër da waxon na manam bo taxé sey bi dina ray na ray bu ko defé nak yoon dina def ligéyam yoon dina def ligéyam dinañ ko baye xel dinañ ko suivre dinañ xol ba xam ci lan lay dox dinañ ko deglu une fois qu'on a agi rek dañ dal ci comme par force lolu moy stratégie bi donc baye xel bu baax stratégie bi ni ngoy tege bu nangé li nga bëgg def rek du soti lu graw mo na machallah donc lolu mom moy problème yi nga xamantene mom la soxna ci am mu don problème bu sensible don problème bo xamantene képp ku di nek rek sa xel dafay jaxaso do xam fan ngay jaar mais li mom moy stratégie bi nga xamantene mom nga sala wara def parce que ala kuli ali genn fu mu am lu tax genn di am mom moy kim nekkal nekatul manam nit ci nitam bi xalaatatul comme nit di xalaaté parce que dafa bëgg ñak ba paré bol ci ñanki ndogal la man mëna dal ku nekk waye bu dogal ñëwé nañu déssé suñu humanité nañu déssé suñu nité parce que nak bu ñu ko soté bu mom lu nekk xañ ci donc lool mom la doon temu tay bi ñu xamal ndaw ci nako na démé stratégie fexé manam ba génn ci li nga xamantene mom moy sey bi mu nekk te bëgg ci génn ci jamm ak salam yalla may ko ci ndam di amane mbékté ak contentement ci yeen ñep machallah di leen jox di dajé ci ay fan yu néw sen conseil ci nous confidence dëgg ngeen jëf.